ku la tooñ nga baal ko sa martaba ak say ndigal dunu suuy nde yaay xalifa Cheikh Tidiane. dafa am bés ku doy waar la nag mag ñi dem di baaw naan Serigne Cheikh nag danaa ne natt bu ñëwee kuñ ca ñaan loo yamal ci ñaan bul engagé ndax natt bu jeexul ku ca engagé mën ngaa rus mag ñi def seen baaw naan dégg sëñ Babacar wàcc seen i kaamil def seen i lii lam sonnoon na xeen sax daa far dem sëñ Abdou ma ko nettali de fekkewu ma ko dama ne wax lu leer lam sonnoon na xiin daa dem ba mag ñi jaaxle ñu ñëw seet sëñ Babacar ah si dee nga baal ñu danaa génn ndax dañ doon baaw naan di ñaan ndox nekke daal du taw tawul mu ree ne dégg naa ko de waaye xam naa ne du taw ndax Maodo mi ma fi toogal yàlla du seetaan ngeen njoolu ma yàlla mi ma fi teget du seetaan ngeen njoolu ma su ngeen ñaanoon mu taw ngeen xam ne du ma xalifa su tawoon nekk lu ma ko fi moo tax ma toog di xool man la wala du man dégg naa yëpp dama doon toog rek bu tawee ma xam ne du man ma randu su tawul ma xam ne maa fi ne yaakaar naa daal Maodo mi ma toogal yàlla du seetaan ñu njoolu ma yàlla mi ma fi tegit du seetaan ñu njoolu ma daan naa ci nañ leen dem ma ñaani ndox nag sëñ Abdou nee na mag ñëpp ànd ak moom nee na bi mu ñëwee ba ci suuf mu ne ana maa siis waaw maa siis moom xam naa ko fa la nekkoon mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yëgal ci kaw nga indil ma sama bot yi damaa yor sedd te dama bañ bu ñëwoon ñu ko muy taw may xuus ci ndox mi sama sedd di yëngul xoolal ko mën a wàcce taw te mënoo dindi sedd la jalaaluhu xool suñu borom rek nga mën a wàcce taw ci mbaaxu yàlla te sedd bi ni ci yow mënta de nee na mag ñi xoolante xam nga Sénégal li moo tax ma mag ki fu mu toll rek na demee xel ñu wokkante xam nga def yëfu sénégalais rek sëñ Babacar Si ñu indil ko bot yi ñu dem ca Maodo toog ñu séddale dog yi ñu wàcce kaamil yi def dog yi bay dem xiinul naaju daal tàng jóor sëñ Babacar bi ñëpp pare mu tëj dog ñoo yoroon ñaan booy dem ci télé yi naan mën naan nanga waxu tëgg ku dem ca waaja fekk fa gaaya waaye ku fekk gaaya mënoo dara nañ la publicité nag na la sama jàmm ji info na la publicité ah na la publicité baax na man may naa leen digal ñoom ñu publicité leen waaye yoroo leen ko nag waxtaan wax dëgg ci la voilà parce que ñooñu amatuñu sëñ Babacar Si bañ pare yow mu tëj ñaan yi ndax yàlla yow dana taw def ne ndax yàlla ñu toog rek dënnu gi rek melaat gi dóor taw bi suuf sëñ Babacar boot loxo yi def nii la def loxo yi sigiwul taw bi xuus moo boot yi ba yéeg ci kaw bi ko nit ñi di ndokkeel mu ne du man yàlla waaye ci barki Maodo la ko defee ndax yàlla du seetaan Maodo taw bu métti lii sëñ Babacar def na ko ci waawoon lu leer sëñ Cheikh nee na dafa am benn waay bu rey nit nag dafa garaaw li nga coow lii ci réew mi ñi ci rey nit duñ nelaw guddi ñu ne rey xam nañ seen bopp di rey nit ak a garaaw ak liggéey nit mu dof ñu ko def ci réew mi xam nañ seen bopp am na dof yooyu daje nit a leen liggéey ki leen liggéey bis mënu ma daje ñoom bu ko mënoon a dindi ko ñi fi dee ki leen rey xam na ko yàlla it xam na ko doy na Serigne Cheikh romb waay ci buntu mu toog di xaar sëñ Babacar fekk muy dugg di nuyoo ji ci suba nee na waa ji tëb ne ma ana sëñ Babacar nee na ma ne ko ci biir mu ne bari dugg ñu day ànd ak leen li sëñ bi di noonu kilifa gi day naan café pareegul nuy duggee man daf ma woolu rek toogal xaar mu ne ko si mënumaa xaar damaa rey nit te ñu ngi may wër damay bañ a jàpp du ma xaar damay dugg mu ne ko waaye toogal rek yow itam nee na ma dugg nee na waxaguma daal sëñ Babacar muñ na rey nit di ëpp naa def nag non maam Khalifa c'est autre chose góor googu man dinaa la wax lu ma def dinaa la ko wax man laaj ko
papa Khalifa Samb deewul mu nga ca raw du Serigne Cheikh ba ne ci Tiwaan mu nga fa deewul mooy doom baay Omar Samb bi nekkoon na Serigne Cheikh laaj ko lii may bëgg a nekk dañuy waajal daayiratul muxtafina téel nag li ma doon wax pareeku ci këré ni dañ doon waajal semaine culturelle bu daayiratul muxtafina bi atharil abai wal aytar doomu Serigne Abdoul Aziz Serigne Moustapha bu doomu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mooy président man maay vice président aussi maay président décentralisation orientation sensibilisation maa ko jiite mooy daayira boobu def ziyaaru tam xarit doomu Serigne Abdou ne ca kanam ñu ne ci kanam ma war a def tournée nag semaine culturelle bu ñu war a def mbay doon ne di ñu woyal fépp fu ñu dem moo ñuy woyal defal ñu gàmmu ñu ko ñu firi ma war a def tournée bi nag wallahi yoruma dërëm ma ne damay leb ma dem ci sëñ Babacar Siyaari ji wallahi wal quraanil hakim laaj ko Pape Khalifa Samb yéen am nañu ko xam ci yéen dem leen ca raw du sëñ Cheikh ba ca Tiwaawoon ngeen ne ko Iran wax lii ci jàmm ji info ndax dëgg la ba léegi maa ngi enveloppe mu dem ca yaayam abbu ko termuusam bi ñu war a duy glace ak yi ñu war a naan ci yoon bi ci tournée bu ma war a def ci guddi gi la dem abbi ko ma dem ci guddi gi ci raw du sëñ Babacar ne ko maa ngi dem tournée waaye yoruma dara yoruma dara ñaan li may ñaan ñëw ci ëttu daara ji di jaabante di xaar baaxal mu ñëw dugal termus bi ci biir laaj ko fekk enveloppe boo xam ne réew adduna bi yëpp enveloppe bi ku ne sa timbre nga ca monde bi yëpp réew mu ne sa timbre nga ci kaw enveloppe bi Paa Khalifa woo ma ne ko lan la mu ne mu ko teg enveloppe bi fii ma ne ko ban enveloppe mu wan ma ko timbre yi adduna bi yëpp a ngi ci ma ne ko du man ma jël big bi roof ko ci enveloppe fii xam nga mën na koy def ni xotti ko ma def ma xotti mu fees dell ak xaalis loo rocc day feesaat maa ngi enveloppe bi loo rocc mu feesaat sëñ Babacar jaar naa ak man fii maa ngi koy doog a wax tey yaa ma laaj ci moom te rëcc na ma sax mais waruma ko woon a wax laaj ko Pape Khalifa Samb mu nga ca raw du Serigne Cheikh ba ca Tiwaawoon moo koy garde maa ko yar maa ko yor ci daal Pape Khalifa nii Saliou met ci man la meloon ci man temburu adduna bi yëpp mu ngi tafee ci kaw lépp lu may yónnee waa kër Serigne Cheikh tafaa sama rakk laa koy jox mu yóbbul ko ca raw du Serigne Cheikh jox ko Pape Khalifa mu jox leen Serigne Babacar def na ma lii ma jël enveloppe bi fu ñuy dem rek damay rocc ci jox fi chauffeur bi maag enveloppe bi ba semaine culturelle bi jeex xaajul yënguwul Babacar si jaar naa man fii ñuy wax dañuy fen di tappale rek xamuñu dara la ñu xamul laaj ko Pape Khalifa Samb donc Pape Omar Samb nit xale ni mel ci man Saliou noonu la meloon ci man Serigne Babacar benn affaire Serigne Babacar am na benn muqaddamam xam naa ko feebar tëdd benn place du jóg palanteer bi mbedd mi la féeteel surtout bu xëyee rek Serigne Babacar roof loxo nee na maa xam ne loxo ma su ma bëggee jóg mu ne wagul jóg sama dundu kër ne ci enveloppe man naa la ko tudd Alaaji Kurdi yu gay ma tudd ko far mu leer waaw Alaaji Kurdi yu gay moo def loolu la ko Sëñ Babacar def maam Alaaji Abdoulaye Dabakh dem na ci àll bi tourné Sëñ Babacar yónni ko oto bi amul essence Saliou essence bi jeex chauffeur bi ne ko amatuñu essence mu ne ko ki may yónni moo ëpp doole essence muy Babacar Si warlul ma ne da nga taal oto bi dawal ko ma warlul ne dinaa ko branché ci Babacar Si pompier yëpp ak station yi Sëñ Babacar du seen morom boo ko du moroomu essence taalal mama la jëb di yóotu kurus gi rek di xëcc waa ji ne ci oto bi dawal oto bu amul essence amul dara fuuru taan bu fekk ka fa nekkoon xaw ma nu mu tudd laaj ko dana ko seetaan moom it Pape Si Thiam a ngi dund mooy bijoutier la Pape Si Thiam keroog ñoo ànd ma danaa ñëw ci loolu ma Abdou def nii kurusam sës ko ci Babacar Si oto bi di daw oto bi di daw oto bi di daw oto bi di daw ba ci buntu kër Sëñ Babacar maa laa jab du wàcc yéen xaar ko bi mu ne tëll yeeg Sëñ Babacar def ko ne Maodo def yooyu du man mu ne ko yow mi ma ko xamal yow ndax waxuma la moom Sëñ Babacar c'est autre chose Sëñ Babacar du nit
yàlla dina bind nit mu am jëmmi nit am lu roofu ci moom ci doo ko xam ba yegg si mu ni ko ba defuma ko xaajib waxagul benn baat def ko ni bul wax Alaaji Maalik ngay def yu ne mel Babacar mënul loolu bii ma lay wax Pape Si Caama ko fekkee deewul bisu ci la maa jàngal ay doomam yëpp maa leen jàngal tout dana ko seetaan dañoo am réunion muxta fii na réunion bi tas ñu guddee tas war a dem kër Assane Ndiaye gàmmu ñu jël oto fuur bi waa ji ne amul essence ñu dem kër Cheikh Maam Hawa Balla Mbàkke ca gàmmu ko wut oto bu ñu yóbbu oto yëpp ne mënuñ ñëw amuñu essence ñu jël oto fuur bi mu ne aw ma essence ñu dem station fëgg leen ñu lànk maa war a gàmmu ko ak Mor Ñang ñoo fa ne di way maa ne Pape Si Caam ma ne chauffeur bi mu ne ma ne ko mën nga maa warlu rek dawal oto bi mu ne ma xottu oto ba amul essence du ma ko dawal dama yàq sama oto ma ne ko warlul ma ko rek du yàqu danañ ko dawal ba kër Assane delloo si ko ci daara yi mu ne ma Iran buñ cangee caal bi ma ne ko doo cang Pape Si Caam a ngi toog man lu ma wax am na seede Pape Si Caam doom bàyyi Sidi Caam la ay rakkam laa sësal ci mbàttak bi noonu ñoom Aziz góor a mama Pape Si ne ko yow lu sa dawal gannaaw moom moo la ne mën na ko gaawal yow dawal la rek ñu dem ñun ñëpp buñ cangee ñu cang ci àll bi mu ne ko loolu wóorul wax leen mën ma ne ko sëñ bi lu wóor nga bëgg mu ne ma ne ko dawalal ñu ngi may xaar ca gàmmu gi di ma oo téléphone fi maa war a firi gàmmu fi ma toog maag chauffeur bi bañ gaari ci buntu tànk ma waxtaan ne ko acc duggal ma dugg maag moom ba tuwaawoon ma ne ko sa xaalis a ngi soo gaawul gaare nag doo fekk essence saw Babacar Si jaar nag man fii yow dañuy fen rek jërëjëf sëñ Babacar Si autre chose waa ji nag wax Serigne Cheikh ne ko damaa rëy nit rëccoon na leen ne ko damaa rëy nit Serigne Cheikh ne ko waaye ni mu ko bëggee dund góor gi day doog man def ma wóor day naan café ne ko xaaral mu ne ko duma xaar Serigne Cheikh ne ko ñu fonto waaye itam fa nga rek xaar naka la Serigne Cheikh dugg rek nuyu sëñ Babacar mu ne ko yow sa waa ji doy na waat bi nit kenn du ko rey waaye nee na ma ne ko papa ko la wax loolu mu ne ko xanaa yàlla mi ko yebal ci man moo ma xamal lool sëñ Cheikh dinaa wax ne sëñ Babacar ni ma jaaxalee dafa da ngay ñëw di ko wax dara mu faf la ko wax mu ne ko waaw nit ñoo commencé di ñam mooy waajur ñu wane ci site internet bi rek mu naan sama oto bi ñu ne ko ramasse suñu waajur daa mujj ne si ñun am nañ ne vrai cas ñii nag mooy cas mais keroog sëñ Babacar dafa am cas waajur naan ko ñu ngi may wër dañ may jàpp sëriñ bi fi mu ne dañ may wër ma daw ñëw fii ci yow làqu de mu ne ko kaay ñu waxtaan nit kenn du ko rey léefu yàlla la rey nit baaxul dinaa fexe nag ba duñ la jàpp waaye na nga fexe ba lii bu mun a dalati def nga lu bon nga faat bakkan li ci war ci charia mooy dañ laa war a reyoo dañ laa war a faat de daw nga nag ñëw demal kenn dootu ko tudd fale mel benn nga maam Matar Soob Ndiaye doomam dana ko déglu Njaase Ndiaye docteur muy Cees loolu xam ne seen maam Matar Soob Ndiaye moom ko wax ci gémmiñam maa leen daan firil alxuraan Taïba Ndiaye ci weer koor yi sëñ Abdou ma boole woon ak ñoom 14 ans firil naa leen ko alxuraan lu ma fa am ci bagage Njaase ñiyee ma ko may moo ma njëkk a may télé Njaase docteur moo ma njëkk a may télé moo ma ñun ko suñu bàyyi fonk ñu fonk maam Matar nee na Matar Sob nee na dama am coow dafa njëkk am coow Taïba ñu ñëw ne ko sëñ Babacar sa Matar ma dee rey nañu mu ne rey mu ne ko dóor nañ ko ba mu dee mu tëdd mu tëdd ba mu yàgg sama Matar deewul sama Matar deewul ñu ne ko si faatu ne mu ne faatuwul ñu ne ko faatu ne mu ne faatuwul dem leen xool ñu dem xool ko ñëw ne ko daa xamul mu ne foogoon naa ko lu ma mas a bokk fii waddul te Matar fii laa ko bokk buñ ko doon jël tàggu ma papay Njaase moomu la sëñ Babacar wax ne fii laa ko bokk muy benn ci diggante moom bii problème yooyu amee ay problème ñu war a arrêté maam Maxtaar moo ma ko wax nee na ma jaar ci sëñ Babacar mu ne ma doom sëñ Babacar ñun mag ñi ko téye xam nañ li tax mu ne ma xale yi dañuy coow rek waaye xam ne sëñ Babacar nga sukk fa wax soxla fajuwul ci yow mu ne ma ñëw di ko tàggu ne ko dañ ma war a tëj sama yeggee
maa ngi dem ñu waxtaan yàgg mu ne waaw kay Matar ba wuñu ko nga jaar dégg ma ne sëñ Babacar déggu li ma wax dama toog yàgg ni ko sëñ Babacar dañ maa war a tëj ba ma yeggee dañ may tëj nga fi defal ma ñaan mu ne ko Matar soo wuñu ko nga jaar nee na ma ñetteel nee na ma ne yëmu nga foofu ti man yeggatee ñu tëj ma nee na ma yegg si toog ci tribunal attekaay bu ñu tribunal la rek nee na bi ma yeggsee toog ñëpp toog waa ji at ne ana Matar Som Ndiaye doomu diw ak diw te def nangam nee na am ko ne sempet ku dul maam Matar Diop ne ko maa ngi nii maam Matar nee na ma jommi te maa ngi toog mu ne ko man la mu ne ko yaa def nangam mu ne waaw mu ne yóbbu leen ko ci prison bi acca maam Matar départ fa wut sëñ Babacar Sy ñëw di daanu ci kaw mu ne ko Maodo du man tariixa bi def loolu mu ne ko Matar soo delluwaatoon ci kaso ba doo fa fekk waa ji rawxaanu tariixa bi la soo juumee mel ni nga war a mel di kilifa ci yoon buñ la namee toroxal rawxaan bi jël sa place doo dugg kaso mu ne ko rawxaan booboo jël sa place ndax Matar nag dama laa bokkatu du ma la bàyyi ndax ñëpp ba nañ la ndax man kon Babacar du la bàyyi danaa la defal lu ma defalul kenn ndax danga maa téye noo téyewul kenn Allahu akbar tabarkalla bal xalibun wa xalwan fi lmadaqati ñu ni Cheikh Tidiane Sy Maktoum mu ni góor gi mooy maa un wa adabu maayin sukkarun